Macky Sall yow ak président Diomaye tay dama bëgg xam kan mo gëna dégg anglais Macky Sall you can me gas me hey manam naka lañuy waxé yow rek la jéppi. At the end I gave up. Président Diomaye ñëwal dama bëgg xam naka lañuy waxé soupe bu tang ci anglais manam hit ma has moy tang. Asubuhi. Supuhi, okay, thank you. Macky Sall lu xat dang ki simmi naka lañuy waxé manam lima sol dafa xat ci anglais. I had demanded accountability. Non, Macky du lol de. Président Diomaye lol naka lañ koy waxé? Renew the heartfelt condolences. Non, président Diomaye du lolou mais djégé nga ko. Parce que bu démé bay jeex day wexat. Manam naka lañuy waxé patsi ci ataaya dafa neex. On the passing of Mr. Raila Odinga. Merci beaucoup. Macky naka lañuy waxé su yoon jeexul wax sil du jeex ci anglais. Create my own party. Alliance for Republic. Merci beaucoup. Président Diomaye, can you well gas saying you now down ñu war ko ajiren manam naka lañuy waxé pout dafa xat. I pay tribute. Merci beaucoup. Dexin bu tang day laké. Macky Sall manam naka lañuy waxé mayma ci li nga yor. A new amendment. Merci beaucoup. Président Diomaye, you my call is facing. Manam naka lañuy waxé sama carte mémoire bi dafa fess. To the memory of the illustrious departed. Macky Sall naka lañuy waxé Ibil Mbarka Ndiaye MC Kara xol. Goodwill, courage, and patience.